delloo ziar jàmbaar naka fa laaw alhamdulilah waaye dëgg sama am benn doom yaay ma doon bëre sana mooy loolu ñoo bokk igri mooy loolu yàlla may na ko ndam waaw waaw man mooy loolu dama gis gars yi ka daw rek gars yi moom mooy du ma jël ko dafa nag comme li may wax rek bëgguma lijjanti sama samp yor dama ko bëgg a jaayante waaw comme que Boy Seye si jàmbaare la bokk ko bëgg a boole si palmarès bi quoi incha allah. Boy Seye nekk mbër bu ës bari dégg ko lan moo tax waaw moom laa lay wax man bëgguma lu yomb quoi comme booy lu ñu wëree lu yomb man dama bëgg a jaayante sama carrière te booy man sama morom yi war a bëre kenn nangu si bëre ak man Boy Seye ma gis gars yi ko tegg ma jël ko après ma jël ko ñëpp ne moo mun si làmb man looloo ma gën a neex si làmb ji ñëpp ne moo la bu doole moo la mun looloo ma si gën a neex waaw waaw mais gars yi ma umpale ko waa man ku may jiital Boy Seye xamoo ma waaw waaw moo tax ma ne ku ma topp mbaboon man seetaan ma ba may booy ba léegi doo ma tiital Boy Seye ko waa man ñi ma xam dëgg may bëre ku xamante ne maa ko ëpp la ñuy tiit parce que ñuy jàpp ne du ma ko jox cër waaw mais su may bëre koo xamante ne ponkal la ñoom duñu tiit waaw mais lamb moo nekkul ay biceps yu lang wala kii kon mu nekkoon loolu américain bu ñëwee bi ñooy nekk champion yooyu xanaa lamb du foofu lamb leneen la doole tant que jàppante woon ni ko xamoo ko ëpp doole Boy Seye day bëri moo xam ne daa mën a bëre daa mën a bëre dafa mën a bëre champion la fort la mais pili fort bi la dayal jommales waaw ku dàq bëre yàlla na ko yàlla may ndam waaw parce que nee na dafa mere waa Parcelles ndax digganteem ak Talfa gars yi bëggoon nañ ko mu bàyyi fi Talfa ñëw jël la mais ba tey mi ngi ci biir Parcelles waaw mag Talfa sori seeg def ci la su jëlee Talfa mel na ni man la jël su ma jëlee mel na ni Talfa la jël di ñaanal Talfa tam yàlla xam nga gars yi wax adversaire nañ ko jël ko waa bu ko si jëlul léegi day gën a métti si yow rek si kanam daanul mais daa am loo xamante ne boo ko defee si làmb am na adversaire yoo xam ne bu ñu la ko proposé doo nangoo bëre ak ñoom xëy na loolu la mais moom waaw mais moom mun na am lu gën loolu mun na am lu gën loolu ñun le 28 janvier incha allah di si woo waa Parcelles lépp tey nii bu ñu ko woowoon téléphone mu ñëw ñu bëre maanaam pare naa ma koy daan incha allah waaw an kay ñaaka respect Boy Seye mooy ma tëdd di nelaw mais maa ngi stylé moo war maa ngi dem entraînement ñaaka respect ak respect nekkul ci micro bi non non ci maanaam dem entraînement la wala ñaaka entraînement waaw Boy Seye man mënu ma ko ñaaka respect te mënu nekk moo ma jiitu si làmb waaw champion la amaana sax li mu def defu ma ko waaw kon mënu ma ko ñaaka jox cër ay fan sax ñu ne mbër yi ngay dóor ñuy daw Boy Seye de bokk waaw day bëri daal bu jëlee bu ana ko naa rek daw génn géew loolu yéega si Boy Seye mu koy bëreloo incha allah waaw ku bëgg làmb ju neex moom bañ ku la ko nettali rek ñëwal da nga seenaan bëre bu neex ndax moom champion la da nee du ma arrièreal met te man xalaatuma dellu ginnaaw waaw moom du arrière du ma arrière si kàttanu yàlla maay dirigé incha allah waaw bu soobee yàlla waaw nice promoteur di ko wax waaw mu dalal xelam xam ne bu nekkee wàllu mobilisation ñun moom mooy loolu gis nañ keroog suñu làmb ñu fi mujjee ñëw di si waat autorité Parcelles lépp ñu ñëw jàppale ñu ay Kéba Kanté wax naa ko combat bi sa combat la moom sama gannaaw la sama lépp la na ñëw jàpp si combat bi ak ku si mel ni Daawda ak Mouhamed Rakam di leen woo si combat bu baax a baax di woo waa Parcelles ñëpp daal ñu dooleel ñu waaw ñun boo xoolee lu ñu xaw a tardé si làmb tuuti gars yi ñoo dul génn duñu jàppale ñun mbooloo gën ëpp moo barke alxuraan mais maanaam doole bi maanaam ñi ñuy taxaw war nañoo jàppale génne tigé yi xam ne ñun drapeau Parcelles la ñuy porté ñu ñëw génn dooleel ñu jàppale ñu loolu la ko ñu manqué waaw kese waaw rafet na aya dafa maa ngi delloo ziar. oui sant alhamdulilah. waaw. dëgg la. dëgg la non moom xam nga Youssou Ndour moom champion la ndaanaan la te bërekat la sunu mag la xam nga te mag mu baax la moom dafa yéene ñëpp comprendre nga moo tax sunu borom lii rek la koy fayee comprendre nga tey nii dafa sonn si làmba ji moo tax mu am lii dañ koy ñaan yàlla kañ ndam li jik ñi am combat te ngeen ñëpp yàlla may leen ndam si barka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam non maam li tax mu jooy ginnaaw yàlla moom moo ko xam moo ko xam quoi mais xolam moo fees combat bi da si dégg lu ne moo tax mais moom mu ngi woon suñu xam di entraîné xam li kay xaar
waaw xam naa ne yaa ngi bëgg a dem si pré bi mais yow nga dugg si kalaaf boo xamante ni nga jël ay adversaire dangereux ndax ñoom ñett ñi koy war a bëreel ñëpp kenn ku ci nekk rek mën na boo xamante ni amateur yi yàgg nañ bëgg sa diggante ak moom waaw mel ni Thiatou Yarakh boo paree doon nañ démarrer sa combat moom mu dul sotti tey nga ñëw dugg ci kalaaf bi lan moo leen ci xaar waaw mais kalaaf bi waaw ay combat la rek lamba la rek ñun ñëpp ay morom lañ waaw ñun ñëpp ay morom lañ ñoo war a bëre suñu biir moo tax ñooy bëre quoi mais lamba la damay ñaan yàlla ma yàlla may ma jël ko rek waaw tirage ngeen wala tirage sa boole ngeen tirage agul tirage sa boole déedéet am ngeen dat wala ba boole non amaguñu dat moom kenn waxaguñ dara waaw dama ci def côté naa la seesi ñu waxtaanee waaw incha allah amu benn problème amu benn problème kontaan naa de Boy Niang daa mel ni loolu la wax ak Wassintor su ma jumlis ko waxul cas bu Boy Niang dañoo yorul programme mais en tout cas Wassintor moo tent bopp bi Thiatou Boy Niang daa mel ni laa dégg ak Wassintor Thiatou Boy Niang Wassintor moo ngemboolu weex li Thiatou Boy Niang moo nu wan ginnaaw Wass a ngi dox ci koom dóor na ko ñi ngi xeex ñoom ñaar laay la xay la laa ñaari xale yi ñemente nañ Thiatou Boy Niang Wassintor Wass ñi ngi xeex ñoom ñaar mbaa dóor mu daan doom laay la xay la laa daw na jël na ko Wass daw na jël na ko Wassintor Thiatou Boy Niang ba nga koy jéem a tequ biti daan na ko laay la xay la laa lu arbitre wax arbitre bañ na de nee leen ci biti la ñëw leen ci biir avertissement ndeysaan Wassintor Wassin mooy nante de li jënti na ko ba daanagum en attendant ndeysaan Wassintor Thiatou Boy Niang Wassintor grand combat bi Alioune Seye la moo daan ta door na léegi daw na jël na ko da koy dellu wala Thiatou Boy Niang bañ na Wassintor Thiatou Boy Niang ndeysaan barrière yi dañoo def ñaari barrière moo waral lii lay la xay la laa Thiatou Boy Niang Wassintor Thiatou Boy Niang moo wan ginnaaw Wass lan jàkkaar lool ndeysaan Wassintor Thiatou Boy Niang Wassin ma ngay seet sa bërëb Thiatou ngay bañ Wass zongale jaxabal attention Wassin moytul forcé ñi ngi war mi ngi koy bëgg a téq daan na ko Wassintor daan na ko ba toog ci kawam Wass a ngi noonu dem na ci père nee na ko protestant bi père bëgg fallu asafurla père Sewru Fall Wass a ngi noonu ci defet la jóge woon Wass a ngi noonu li muy def ni lan la waaye Wass lu muy def ni Wass a ngay përee Wassintor nee na doole laay la xay la laa